gannaaw bu ñu leen baloo ak waa réew mi ak waa bitim réew di ñaan sunu boroom jéggal ñu ci lii ñu jóge muy koor gi ñu ngi leen di jéggalu ci ramadaan yi bi ñu weesu léegi di ñaan sunu boroom defal leen jàmm te defal ñu ko mbokk yi na nañ leen lool wax dëgg yàlla Arona ñu ngi lay nuyu bu baax waaye ñu ngi lay nuyu bu baax di ziare gars yi ci ginnaaw di ziare mbokk yëpp. Touba Cargo Conteneur Groupage Beyti Fall yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yu nekk Chine bëgg mu ñëw fii ci Sénégal moo xam ngeen bëgg mu jaax ci avion wala mu jaax ci conteneur jaaxle jeex na tàkk ak Touba Cargo Conteneur Groupage dafay taxaw ci bépp yóbbante boo mën di am ci anam yu wóor moo xam matériel bu mu mën di doon yow mi nga xam ne da ngaa nekk Sénégal bëgg ku la jëndal bagage ci Chine Touba Cargo yoo la fi nekk jokkoo ak ñoom ci 33 822 06 55 wala ci 77 190 93 wala ci sunu WhatsApp di 00 861 32 02 09 66 45 Touba Cargo Conteneur Groupage Beyti Fall jaaxle jeex na tàkk. tey nag yaa ngi ci kër gi ñëw fekk ma ci xayawaan bi nga xam ne moom xam naa ne nit ñi nga xam ne tàmm ñoo gis bëy moom façon bëy yi moom daawuñu ko gis xam nga bëy dafa bari ay race waaw ay xeeti race yu bare man xam nga ak jur dafa maa neex. ñu bàyyi xel ab sàmm laa nag waaw moo tax ma xam leen fu nekk laay utee jur bëy nag tey dama leen cee bëgg a jox benn secret rek bu ko defee kii kii si ñaaroon kii bëy la de bëy bu doy waar la ndax leen mi waaw te ngi gis ne xale la de du bëy bu mag de kii bu fi doon nii bu màggee ba amee yenn âge yi boo duggee ci wane yi boo ko gisee da nga daw de moo bii daa mën a rëy ba mën a sëq leen. bëyu Sénégal déedéet du bëyu Sénégal nag. aywa kon sëñ Malick tey mi ngi leen bëgg a waxtaanal ci bëy. waaw mbokk yi kon li ñu tuddee xayawaan mooy lii ma jàkkaar lool xayawaan bii nag. maanaam xeetu bëy la ci bëy yi nga xamante ni bii mooy bëy nekk Niger mbokk yi ñu seetaan ku xam Niger war ngaa xam bëy bii kon parce que Niger boo xoolee seen i bëy ñoom ñoo ñu gën a dañoo xaw a am melokaan ñun suñuy bëy dañoo simple mais ñii seen i bëy dañoo xaw a bëri ay yëf-yëfaan ndax ñoo am leen yu gudd yi seen sikkim bi toll ni daanaka du kenn xamut. te boo gisee guddi ndeysaan wala bu làqan bopp bi rek nga defee ne gaynde lan yor am na ñoo xam ne buñ gistoon béjjën bi rek da ngay defee ne maanaam lii du bëy te ne boo muuran buñ muuran bopp bi rek xam nga lii bu guddee kooku waaw waaye gis nga ko waaw kii mooy bëyu Niger. fii nga gis ne nag bu amee yenn âge yi ponkal lay doon moo xamante ne bii da ngay yéemu ci yàlla. dañ koy lekk. waaw dañ koy lekkee daa doon dañ koy lekk foofu laa bëgg a ñëw sax foofu laa bëgg a ñëw. loo ci bëgg a jox askan wi. li ma ci bëgg a jox askan wi mooy maanaam am na feebar bu ñuy wax gàddaam waaw gàddaam yàpp bëy da cee gaaw lool waaw gàddaam. feebar la buy nekk ci biir waaw xañ na waaw bari ci tënk waaw bari na lim ciy wàññi xam naa dinañ ci ñëw ci kanam su ko defee yàpp wi feebar boobu lay faj waaye yemul rek ci feebar boobu tam ba xam nga yàpp bëy suñu Arona booy xool moo gën a yàpp xar ndax yàpp bëy day faj fii nag ngelaw daa bari lool waaw yàpp bëy booy xool moo gën yàpp xar ndax yàpp xar lu ci ëpp dafa bari cholestérol graisse yàpp bëy nag dafa tàng kon nit ki lim mën a fajoo ci yàpp bëy fekku ci yàpp xar kon ñu bàyyi xel yàpp bëy bi ci topp mooy bëy secret mi ngi ci bopp bi ku bëgg am maanaam ay kiimtaan yu ñëw ci yow di bëgg di gis guddi gis bu leer de lekk bopp bëy guddi
bopp bëy. guddi. gaa ñi ku ci bëgg di gis lan guddi. dañ lekk bopp bëy. waaw ku ci bëgg am ngént gu leer. loolu secret la balaa leen jox ngeen bàyyi ko xel. maanaam bëy. secret bi mu ngi ci bopp bi. mu ngi ci bopp bi. waaw moom bëy. secret bëy. mi ngi ci bopp bi képp koo xam ne bëgg nga am ngént gu leer nañ wala nga bëgg di xaw a xam tuuti. dina ji ko jëfandikoo guddi bopp bi laa wax. waaw. bu ñu jógee ci loola. li nga xamante ne mooy suuratu Rahmaan bu ko yàlla atee ku ko mën a bind. nga bind ko feebar bu nekk ci biir te soriwut bu dee cancer bu soriwut. wala góomu biir. boo bindee suuratu Rahmaan ñetti yoon nga togg ko yàpp bëy lekk ko loolu yaakaar na ne ku ko ci def di ñuy neexal. day faj waaw day faj. waaw suuratu Rahmaan mbokk yi ku ko mën a bindlu nga bindlu ko ba mu àgg. nga suqi ko maas ko sàdd ko tomb ko lépp comme ni matee rek comme ni nga ko xamee. nga def ko saafara. soo ko defee saafara jël ca yàpp bëy wala lu yam rek. nga togge ko saafara soosee lekk ko. yow ma am tawatu biir ba. nga xool ba xam nu mu def ak yow. mbokki loolu secret la. lépp lay saafara ba mu des wopp si dee. kon bëy ngoog. bëy bari na ay kiimtaan lool waaye xam nga fii jamono toll nag mënee su wax lépp nag. mënee su wax lépp. waaw waaye nañuy bàyyi xel yàpp bëy bu dee ci wàllu wér-gu-yaram yàpp bëy wi moo gën. ci wàllu wér. waaw mais ñaam ndoxu siti dafa mel. waaw kii gën. déedéet ndoxu siti nag moo koy joxe. yàpp nag waaw yàpp nag day joxe ndoxu siti yàpp xaar moo gën a bon fuuf yàpp bëy. bëy nag moom moo gën ci nit bu ko dee lekk parce que bëy yàpp dafa tàng te doomu aadama da nga dégg bu dee jëfandikoo bëy muy ëpp ak wér ci bu dee jëfandikoo xar wala nag. kii dafa bari ay secret ba ci ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe sëy sax seen awraayu bëy wii bu ko dee lekk lu bari di ko def supp maanaam macha allah day am kàttan lool bëy du tële. bëy du tële. waaw bëy du tële. ci yàlla. waaw bu doon wax jinne am na ngat. ci bëy la ñuy jàpp ngatug jinne ak ngatug bëy soriyantuwun. gis nañ léegi nga téye ko rek ngelaw di kii ak yooyu lu waral lool. ngelaw la ñoom dañoo bëri ay bagages. loolu ngelawal lan la. ah loolu kon ñoo gisandoo kat ñoo ko gisandoo xam nga ñoom dañoo bëri bagages. ndax xam nga kii tey jii bu doon guddi la su ma muuroon bopp bi. nga dajeeg moom. waaw xam nga. wala nga muur yaram yi dajeeg bopp kese bii. waaw sëñ Malick loolu la. waaw waaye moom nag. moom leen la moom. bis topp mooy cat. c'est-à-dire dafa moom bagage neen la mënu si wax lépp nag. xam naa ne gars yi ñu ngi bàyyi xel waaye day am loo xam ni. bu boobaa bëy yii rek lay doon wala yu Sénégal yi. bëy rek kii daa neex a wane. ndax dama bëgg gars yi def seen xel ci war a sàmm dafa baax waaw man damay bëgg ay raas yi raas xeet yu wuute ay melo. te nii damay am bëyu Niger am naa bëyu Mali yaa ngi dégg am naa bëyu Casamance mooy xeetu yu gàtt yooyu jeeg yu gàtt yooyu. léegi nag man dama leen di mixé kii fi mu ne boo giseen baayam da ngay yéemu ci yàlla. waaw. ana baayam. baayam mu ngi ci àll bi waaye boo giseen tey jii. ponkal la mu nekk ca kaw. kéemaan la fi mu ne kii xale la bu ñu la ko wanee xale da nga naan nu mu mën a nekk xale ak si keneen bu gudd fi mu ne nii normalement si kii bi dina dem ba àgg suuf. mais ñu naan yar bay baaxul nag. waaw ci benn xeet xam nga bëy boo gisee ñu koy aaye maanaam boo demee ci Serigne Touba sax ma ngi koy leeral am na lu mu cay jàngale bëy bu ñu lay wax ne baaxut bon bi mooy ruur maanaam dafa sob yàq alal li jàmbur rek yooyu waaye bu fekkee mën ngaa sàmmanteeg moom ba du yàqal kenn kooku amul benn lu ci nekk yàq gi la ñuy wax bon gi ndax bu dee man fii man samay bëy duñ génn boo dugg ci kër gi doo xam ne am nay bëy ndax man damay bëgg sàmmanteeg àq te bëy dafa gaaw te dafa mën a yàq. déedéet doo leen bàyyi ñuy wëreem. dama leen di jox ngooñ ñuy lekk ma bàyyi leen ñuy taxawaalu yenn saa yi sax ma sang leen. te bëy sax baaxul sang. waaye waaw baaxul sang gisoo ni mu ragalee ndox bu yàlla ji dee taw gisoo ni ñuy def. dañuy lemu fenn bu nekkee ci àll bi ñu tafu ci taatu garab yi. waaw kon yooyu ñooy seen i baax
kawarug bëy ak derbaag yooyu luñ ci mën a def. kawarug bëy nag ñii liggéey yenn tur yàlla yi ñoom ñoo koy faral di soxla xam nga fii jamono toll day am yoo xamante bi doo ci ñi muy xuus ba mu ëpp ndax jamono ko laay tudd ko waaye ñi nga xam ne bari na tur yàlla yu ñuy liggéey am na ci ñoo xamante bi kawarug bëy wala yenn xeet yi moom la ñuy faral di yor ndax xam nga bëy dafa jege lool affaire rab. daa jege jinne. daa jege jinne bu ma bëggutoon exagérer dama lay wax ne boo nekkee bërëb boo xamante gisoo fa bëy ngatug bëy di la fa xeeñ rek xam ne jinne nga fa. waaw su ma bëggutoon exagérer. soo nekkantee ci am taax mu rafet. mu wóor na la fii bëy mënu fee jege. nga toog ba yàgg ngatug bëy dugg sa bakkan yi rek. bu la neexee nga ne jinne nekk na fi. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu. abonné nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi. yaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Modou TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Modou TV ngeen bës cloche bi ngeen mën a. abonné nga activé sa cloche de notification.